ajibu waaw mbay li olam tanga mel na min sa raam sa war ten torop min sara go fale ngo faram na ngi kam ki ni te ngi ni min sara ngi ni min sara mati micro li ngi ni min sara yi ngi ni min sara ngi ni min sara maga maga no ngi ni na foko manam te gat na min sara we min sara te o re jeg ina mine te ni e sara ah dik fe fa xorum ngi ni na ni dik fe o gini nané gini ni nané mé bin sara fet sara sara ten do fu yal bina sara ten do yal bina ten do fu yal bina député ndo ha manam no gon la ko bo wo anda ha ma han ala khoy tam adam bin sara ken gar hu adam bin sara mé dik fe gënu ma ko kum no gini na fugu ah no gini na fugu gini na fugu no commune num e commune belaka jaw belaka jaw no boku e kon no taw ok ve do ak saxaw ve rek uma ve do ma taw mo saxaw ma taw mo ma taw ngde ah njago ma gëné njago même pinté no gën ngeen wa nga rek rek ay détra ah njago ngidi na gëno ngidi na gëno même indem ho nda fo ga me ngilen fe dal adam bin sara fe mo yubi de adam bin sara fe dal ten mo yubi sin bin sara fe me ngilen bin ngindi dal maga refu dik fe o ngin sa te fe mo ngindi na ni sa te fe ngidi na de sara fe ma es faling bani ena sara ten garu adam bin sara fe ten garu fo adam bin sara a cha ingara na adam bin sara adam ok timolum refo wum de mom me o kale refu fa pesu chofan o kalere fo fa po fa ro chofan kaga xola ana ba o hidolum roko no jom jom ko lamin ndi ko xes mafrel jom koy rok mo dimbay kalom danaka waga o ngolay kam lamin ko lamin ya wendim na yaes jege kadam yer na no jom wendim na ya of fa pesu ko mo se mafrel fa tem kemi koy am mafrel ande fa no jom nda bob na heronga no jom kam lamin no mamesi ko lamin na ma ofin kon ye roki do ten koy na roki do ten jekido jafé jafé fa je moga fantané koy ñom mom da sangiram jégam ten jafé jafé fu rek mu bay di am da sangiram fa pes mo sey jabu ma frel retam na ñom sa fa pes sa ko ti da di afañ ta am sax sur ñom la nga ta la me taw re ko jégido daw ñom taw re ko sax sur di ta fañ ta am ñom ndam ten o passage ma rek gid mal afap ne bes faleng ten daw dongo kamitam wax deug fa yalla den hop amboga noy anunay andamay no bo tax ñom ni mi xay argumenté genu na xay waga mboga ten parce que fa pes mo sey jabu ma frère ya yes neen ndam taw nak fu pa nga jettango ma frère e ar tata bo xaja tam ma frère parce que tax na tata bo xaja tam ma frère chaque jour ka fañ togam ñom même nak nga no ñom mu be du ref no si la continuer fu di ñom no si la e boye feru ma jang ñom talay e xaja e pir ne fe ma ga e la pa te wa ge jang ñom ngal la lin xalis wet lay ne mi jang mu ñom na tala mi wa era ja pir ne de maga ala me afa nda ta heta fo la wasam 100% ta heta jong 100% o hidolum ko rokono jom andame koy andame ya bugo jaki dat ya mi damim jangim na andame ndika bugo fi ti aw ndika bugo fi 10 ans de carrière yero eto na rokono jom ha eto oras eto ndiko gar fi pousser ndi kam gar fi pousser ma o hidum sax da ka kam gar fi pousser o hidolum fi ma fi pousser chom paganom chom gane o ma vel mo si mo jang pousser mo was bomban fa da fi fi raw gadu o fi raw gadu o fi raw gadu o akhira podum fi raw gadu mo hidolum fi anum ban fa da fi dum na chaf o ma chaf so fi a chaf o fi achaf sogar poalu e mu fi achaf he na chaf hak o hi ak manam hakira dak fi anum um gar meke dakar ri ati bi kolol mikolol matar e gar ri dakar bo ni bo sek fa su tweet e um hat za te wa fi achaf ci tirne may o garale ngo passage may konta nan ten simnale ana jaga sa ten dal am ne dakar um rahmet ten sak sur te cho xam nyama am yera ta topato am um hat ci tirne may am yaga cote in pirke amayo tala mendiki wa giro le sax sur o citta nda hanu ngay poalo ndef leg fm dakar 93.4 allo allo bismillah endo ho ngor fakasim na no kino kin na wangol ngol ismaila ju win wi ziarat no nak man ngol si mo ngol pa ni jega jam wa pa ah mane ida kino pa hay bay ara ma bin sara at bin sara okay na ko bi to at bin sara wallahi manyana ni koy amin ya rabbi amin amin
wallahi kontanam kontanam la mo ben auto wallahi kontanam pa kontanam pa kontanam pa pa amin ya rabbi amin arab ke ko sai kan koy ko sai kan dalle ngore eh ko meto jof janor ki dun ko fami ta gor gor rek ta ta wono bin ko yam jom ma te gan jare dalale je ta jow yok jom jom le ma taxoy men a jega jom ma jega wow na dama do gor gor rek awa ñaan yam bi mo ak ñaana wa da afa xaten fo dole Babacar Diouf a été invité à la passe de Isine Dolé. Il a ramé la dernière position. Il est au Sirine. À la première position, il est au Dolé. Voilà, oui, oui. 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 Wallahi digilo Amin. Amin ya rabbi amin amin wa amin wa ronga wa kan ya sabro ko Allah amin amin ya rabbi amin ya rabbi amin amin ya